kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokk yi bàyyi xel cabinet médical Xelcom xéewal ñoo ngi leen di nuyuwaat baax di leen siyaar di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wala saa su ne comme niñ ko defoon rek ci saabu yi Xelcom médical xéewal génnewaat na ay diw bopp macha allah yu baax lool te efficace am na petit modèle am na grand modèle diw yi nag góor da koy utiliser waaye itam jigéen da koy utiliser. médical Xelcom xéewal dañuy bàyyi xel askan wi xam ne ni tout le temps dañuy bëgg ci luñ jàpp comme yaakaar naa ñi nga xam ne ni jëloon nañu saabu di ci liggéey ñoom itam macha allah ñu ngi ciy gis seen bopp. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay waaye di wax itam ne diw bopp yi génn na incha allah kenn ku ci ne loo ci bëgg rek mën naa jàppane su ko defee ñu jaay la ci engrais nga jël dem jaaywaat jël sa bénéfice gis ngeen bii nii dafa bokk ci yu mag yi waaye itam am na yu gën a mag yii kon daal yii ay diw bopp macha allah yu baax la yu efficace lool waaye itam bii nii am na bu ko gën a ndaw muy bi nga xam ne nii moo nekk ci gannaawam nëri voilà moo nekk nii bii moo gën a ndaw mooy petit modèle bi kon daal macha allah ñëw leen ci Xelcom xéewal ndax la Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhu waxoon du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal Xelcom xéewal foofu lañ nekk foofu lañ teg seen baaraam ñun dañuy fekk lu yàlla yaatal ñu di ko xatal Xelcom xéewal li yëngu ci wàllu médecine traditionnelle paj ak ñaan ak seet à distance jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah بالمصطفى وبهما رب البشر رد الذي عذرني ومن أمر kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.